xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Abdoulaye Daouda Diallo di ancien ministre des finances et du budget ci réewu Sénégal ci régime président Macky Sall démb convoqué woon nañ ko biir dikk daal di ko fay auditionné ci waxtu yu bari avant ñu koy daal di bàyyi mu dem daal di ñibbi coow loolee nu mu demee moom mooy que ne kii di Abdoulaye Daouda Diallo waa Cour des comptes dañoo amal akub rapport te ci rapport boobee lañ xamee que ne ci réewu Sénégal daa am akub dette cachée si li ni mel nag principal responsable yi nga xam ne ñoom lañ daal di considérer ci biir document yooyee kii di Abdoulaye Daouda Diallo da cee daal di bokk li ni mel nag démb moom moo sababoon waa dikk jébbaloon ko akub convocation ngir mu ñëw daal di leen di uyu seeni biir locaux te lu sabab waa dikk daal di amal li ni mel moom mooy que ne waa pôle judiciaire et financier ñoom ñoo sàkk si ñoom ngir ñu daal di ibbi enquête jëmale ko si képp ki nga xam ne dañoo daal di njort que ne sa loxo daal di nay laale wala mu daal di taxee ci lu sabab ci réewu Sénégal ñu daal di fi am akub dette cachée bi nga xam ne moom moo sabab actuellement Sénégalais yi di dund lu méttee métti ci fàttali rek ci rapport boobee waa Cour des comptes amaloon keneen kuñ ciy topp du kenn ku dut Amadou Ba mi nga xam ne moom moo uutu woon ci ministre des finances et du budget kookee di Abdoulaye Daouda Diallo waaye tamit keneen kuñ ciy daal di topp du kenn ku dut Birima Mangara mi nga xam ne moom moo nekkoon ministre délégué chargé du budget waaye tamit keneen kuñ ciy daal di topp du kenn ku dut Cheikh Tidiane Diop mi nga xam ne moom moo nekkoon ex directeur général bu Trésor waaye tamit nekkoon fi secrétaire général du ministre des finances ci jamono joojee. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.